bismillahi irrahmani irrahim mbokk yi asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. yëngu-yëngu yi politique bi fi mu toll ci réew mi ba fitna ji tàkk ay bakkan di ci des, alal yi yàqu, xeer yi ñuy sànneeg safara si tàkk ci mbedd yi, ñuy gàllankooru war a liggéey mënuñoo liggéey nañ ko bëggee, ñu war a doxi seen soxla war a tukki sañuñ ko, te parparloo gi tax mel ni dëgg gi kenn du ko wax. lii xew di fitna ñëpp di ko dégg di ko gis, ana kan mooy responsable? ndax njiitu réew mi Macky Sall ak ñim àndal, wala kujje politique gi jàmmaarloog moom Ousmane Sonko, Khalifa Sall ak ñi ñu àndal? deretu doomu aadama yi di tuuru ci mbedd yi, bakkan yi ñuy faat, kan moo waral lii? buñ fàttalikoo 2011 2012 jamono ji Ablaye Wade di waaju daanu, lu mel ni moo xewoon, ay bakkan yu bari des ca, safara su bari tàkk, ñu bari jànkuwanteeg fitna. léegi loola kan moo ko waraloon? ndax Ablaye Wade mi jiitu woon réew mi di joxe ndigal yi la? moog ñim àndaloon tàmbalee ca njiitu jëwriñ ya, jëwriñ di dénkoon biir réew mi Ousmane Ngom, Harouna Sy mi jiite woon takk der yi di xeex ak askan wi. bu dee Ablaye Wade mooy responsable te yooye xewoon, lii xew tey yépp njiitu réew mi Macky Sall ak ñim àndal la. bu dee nag loola xewoon du Ablaye Wade, ku jëg politique gim jàmmaarloo woon muy Macky Sall mii gàddu woon ak basangam, Moustapha Niasse mii gàddu woon aw xeeram, ñoom Cheikh Bamba Dièye ak ñañ àndaloon, bu dee ñoom la, ñoom ñoo rey ñooña, ñoo yàq la yàqu woon, kon de lii xew tey Macky Sall ak ñi mu àndal seen yoon nekkut ci. Ousmane Sonko, Khalifa Sall ñi ci kujje gi ñoom la ñuy laaj deret yi. waaye bu ñu waxantee dëgg, la xewoon 2011 ba 2012 kujje politique bi wàcc ci mbedd mi ngir lan? njiitu réew mi bëgg naa foqarte ci ñoom loo xam ne yoona leen ko may, seen sañ-sañ la ñu bëgg leen koo xañ. balay xew yépp xew, kooku bu àtte waree te àtte ko lu war la, ki jiitu woon réew mi, ñi doon joxe ndigal yi ak ñi doon joxe ndigal yi ñuy def, ñoom lañ war a àtte teg leen ay daan, ndax lépp ñoom la. dara soppeekuwul fa Ablaye Wade nekkoon ak ñi mu àndal, tey Macky Sall moo fa nekk ak ñi mu àndal. kon lii xew nii ëllëg yàlla dana leen ko xisaab, waaye war nañ leen koo àtte fii, teg leen daan yu méngoo ak seeni jëf. bakkanu doomu aadama du lu ñuy foye. ñii wax naan kuñ ci rey yaay perte, déedéet, ku rey kay yow yaay perte. nit kuñ rey ci lii wala leneen lu mu mën a doon, amut luñ mën a defaat ginnaawam ba bakkanam di dellu siwaat. bu dee perte bakkan moom, kuñ rey wala ku faatu perte nga sa bakkan, jeex na. waaye yow mi rey yow yaa perte dëgg dëgg perte, te bési ngi ñëw nga xam ne bakkanu nit du lu ñuy foye. jaami yàlla yi yàlla borom bi bind moo sañ a rey. nañu bàyyi di wax ne kuñ ci rey yaay perte ak politique ci àdduna la yem, muy wax ju gën a yàqu. amul jëf ju yem ci àdduna, jëfi nit ki ay waxam lépp la yàlla di xisaab ëllëg yowmal xiyaamati. kon bu dee nangu ngeen, mbooleen ñi faral njiitu réew mi tey nangu nañ ne la xewoon ca 2011-12 njiitu réew mi booba mi ngi gàddu basangam di dem ci barab bu doon aaye di jàmmaarloog ay takk der, Moustapha Niasse mi kazalika ak ñi ànd ak ñoom. waaw bu dee loola ñoom deret jooje du seen deret, deret Ablaye Wade la woon, kon deret tey jii yéen seen deret la. bu dee lu tey lii nag yéen seen yoon nekkuti, ñii di ku jéeg yéen di woo askan wi ñoom la, kon la woon démb yéen la woon. maanaam bu ngeen saxee ba setal seen bopp tey it taq démb. moo tax taq gi moom am na ba noppi. te buñ waxantee dëgg, yow mi yàlla fal, yow mi askan wi fal ci dogalub yàlla dénk la réew mi, nga yilif doole réew mi, war a sàmm réew mi, war a jàmmal doomi réew mi,
wëlbatiku jël ngànnaay yi di defanteeg ñoom ak di leen rey ak lii xew di xew te wax ji gudd gàtt mooy am na loo xam ne seen sañ-sañ la seen xàq la seen yelleef la nga bëgg leen koo xañ. benn ñaareel bi mooy jàmm ji ñëpp war a bëgg war koo ñaan yàlla war a dox ci luy indi jàmm lu koy saxal ci réew mi ci àdduna yépp jàmm ji lu jege la lool doy na njiitu réew mi woo RTS wala beneen tasukaayu xabaar wax ak askan wi lu leer ne ñaari mandaam yii ci lay yem du sàkku ñetteel comme na mu ko waxee woon ca teel ba ñëpp ne askay waaye jamono dox na ba ay jëfam mel ni day weddi lam waxoon ba yegg na ci waxutuma waa waxuma déet yegg ci ñu ànd ak moom di ko wax ne waroo mën a am ñetteelu mandat mu di leen dàq loolu indi ak sikk sakk ak ñaaw njort ci askan wi ak xol yu tàng dënn yu jóg gis nga bu jàkkaarloo woon ak askan wi tey wax leen lu leer ci ne ñaari mandat yi lay yem lu mën a xew nit ñi mën nañ koo muñ canam gën a rafetee. dund bi cher na njëg yaa ngi yokku jafe-jafe yi bari na ñàkk sécurité gi ñi bëggoon a bokk ci jongante yi ñu génne leen waaye yaakaar naa ne lépp bu boobaa nit ñi dinañ ko muñ xam nañ ne 2024 soriwul waaye li feeg mi ngi continuer di def lii muy def fitna ji di raam ba yegsi ba bakkan yi di wadd ñii waxtaan ak moom kilifa duñ ko wor kilifa kenn du ko jay di ko xelal loo xam ne bu ko jëfee dana tilimal ab daram dana yàq taarixam dana ko dugal ci fitna dugal askan wi ci fitna nit ñi di dund ci jafe-jafe yoo xam ne yàlla rek xam fan lay jeexee fitna ku koy taal li nga mën a xam yépp mooy fan lay tàmbale waaye fan lay jeexee sa yoon nekkut ci kon képp kuy wax ak njiit réew mi képp ku njiit réew mi di déglu say kàddu bu leen wor kilifa ak réew mi bu leen wor waa réew mi wax leen ko wax ju jub ju leer wattandiku leen fitna te xam ne fitna baaxul àdduna ak li ci biiram jaru ko jàmm ji yomb na jege na kon lu ko tee am lan la yërëm leen askan wi buur du xeex ak njabootam buur bu demee ba jël dooley réewam takk der réewam ngir ñu jàmmaarloog askanam wii askan wii ñu waroon a aar war leen a jàmmal war a dox seen digganteeg aw ay bu fekkee ñooy soppeeku ay ci kaw askan wi di rey di jam ay bal di sànni ay grenade ñi ci seen yoon nekk ak ñi seen yoon nekkul ñëpp di loru lii lu ñaaw la te du lu baax du lu jëm kër du lu am solo rawat na ci koo xam ne ab jullit nga war ngaa bàyyi xel ëllëg sa digganteeg sa borom. ñetteel bi mbokk yi réew mi daa mel ni daa am ngànnaay lu fi dugg ay nit gànnaayoo ko di ko xeexe muy ngànnaayul làmmiñ wu ñaaw songu nit ci sa làmmiñ di saaga di xast di yëkkati ay tuuma di wax ci moom num la neexe ngir ne da ngay xeexal réew mi nii la ñuy xeexalee am réew képp kuy def lii di tuddoo Ousmane Sonko ne moom ngay jàppale moom ngay xeexal na la wóor ne yow ay noonam yaay numéro 1 yaay ki ko gën a tooñ yaay ki ko gën a lor yaay dox diggante mook askan wi te li muy wut mënu koo am te jaarewu ko ci askan wi te lii du jëfi jullit yëkkati sa làmmiñ di saaga di xaste nii la ñuy xeexalee am réew lii kan moo ko mënul xanaa ci àndul ak xelam ki gën a yembar ci àdduna mën na lii waaye ndax lii am na njariñ ay lor rekk la kat yi njëkk loru mooy yow mi koy def bu dee jullit nga bàyyil xel sa diggante ak sa borom te bu ragal xàq jaam yi ngay yenu xamoo foo jëm ak ñoom yaa ngi wax ci nit wax joo xam ne wóor na ne bu sharia islaam yi doon àtte alquran nee na nañu la caw yari sharia ngi lay xaar li ngay wax yépp parparloo rek ko lal parparloo gu dem ba fatt sab xol gumbal wala mënatoo gis dëgg mënatoo koo dégg fan yi mbokk yi tasaare ak di wax di tuumaal ay nit ngir tudd nañ leen ne dañoo joteeg soxna suuf nga xam ne moo fi doon tool yi daaw ba ren
soxna soosu tuumaaloon Ousmane Sonko wax ci làmmiñam Ousmane Sonko ñi ànd ak moom ñëpp weddi askan wi ne loolu du dëgg soxna si seytaane la kuñ yebal la kuy complot la nangam dàq tuuma yëpp diggante daaw ak ren benn waay ne la soxna soosu nee na jotee naa ak diw sàngam nga ne diw sàngam moom ab saay-saay la di ko reetaan di ko xas waaw borom tuuma yi moom wax ci làmmiñam tuumaal nit nga weddi ko ba mu set ñaareel bi déggoo mu wax de dañ ne la nee na diw sàngam dara wóorul la ci moo wax am déet waaye nga ne diw sàngam moomu ab saay-saay la kon xas ko saaga ko melal ko nam la neexalee waaw lii ndax nit ku nitee ndax ñi def lii ñi ngi ànd ak seen xel ndax ñi ngi ànd ak seen sago ndax ay jullit lañ bu dee ay jullit lañ nañ bàyyi lii nañu bàyyi réew mi ñuy foye rawat na ñi songu ay kilifa ay boroomi xam-xam ay niti lislaam ak di dox seen digganteeg askan wi di wax ne bu leen kenn topp maanaam ñii woote jëmee ci loolu lan lañ bëgg ci lan lañ woo jëmee nit ñi maanaam nañ ñëpp ñàkk kilifa bu kenn déglu kenn wala bàyyi leen seen kilifa te ñëw topp ma man wala ngeen ñëw topp sama kilifa benn ci ñaar yi ko am xel warta woote jëmee ci tooñ yi ëpp na xàq yi ëpp na nañu ragal yàlla te bàyyi yi nga xam ne day yàq day gaañ këtey njëkk gaañu mooy yow mi koy def ku bëgg a xeexal sam réew ku bëgg a jariñ sam réew demal nga liggéey demal nga defi leneen lu dul ay saagaak wax yu ñaaw amul benn njariñ da ngay tooñ sa bopp rek di tooñ jaane yàlla yi xàq joo xam ne yàlla du la ko jégal de da koy xisaab sa digg ak ñoom